waaw li tax ma ñëw fii moo di ne défense bi ñoo ma envoyé citation à témoin pour ma ñëw peut-être ñu laaj ma lan la xam ci dossier bi ak naka laa ko gisee donc def naa sama devoir citoyen ñëw naa ci matin bi très tôt le matin suba teel bi dugg naa ci salle bi comme Sénégal yi ñu ko defee toog naa xaar ba ñu ubbi procès bi enfin ñu ubbi discussion yi. ma toog di xaar ba mu am benn incident ñi ma woolu woon daal di génn salle bi muy défense bi teewul ma toog déglu argument yi nga xam ne moom la avocat partie civile yi yëkkati ma déglu ci yu xaw a am intérêt yu xaw am solo surtout avocat bi nga xam ne moom moo lire décision bi ñu renderoon ci wàllu diffamation tam concerne d'ailleurs monsieur Mame Mbaye Niang ni mu définir wàllu diffamation ba nga xam ne daf ci génnee maanaam il faut ñu situer wàllu responsabilité je pense que lu bëri mënoon na feeñ bu discussion amoon lu bëri mënoon na feeñ également buñ sukkandiku woon décision boobu noonu lu bëri mënoon na feeñ mais bon jàpp naa ne comme alalu réew mi la man jàpp naa ne sama yàqin la dossier bi du yem fii tôt ou tard quel que soit fu procès bi li muy joxe li muy génnee li muy wane man jàpp naa ne dossier bi du yem fii. waaw xam nga bu fekkee nga nekk dëkk boo xam ne bu fekkente ne état dëkk bu normal dëgg-dëgg je pense que waruñoon toog naa rapport am na wala rapport amul jàpp naa ne bu fekkente ne da nga yor sa sac tey mën na la sac bi yàq moom nga ne moom loo ko mënu ma si dara tu vois donc man li ma jàpp daal mooy am na élément yu bari yoo xam ne mënoon na nekk des éléments de discussion ci wàllu procès bi bon malheureusement défense bi kiiwuñu da toog ci salle bi mais li ma jàpp mooy du yem fii ma jàpp naa ne dossier bi du yem fii parce que autorités yi bare dañ ci taqee du benn rek du ñaar autorités yi bare dañ ci taqee te xaalis bare également daf ci génn te jàpp naa ne loolu nekkul luy nax saay ci benn fan. incha allah jàpp naa ne bu dul tey di suba li ginnaaw suba dina leer ak yeneen dossier parce que sénégalais yu bëri ñoo jàpp ne livre bii maa ngi koy doog a bind naa ko depuis 2019 laa ko bind maa ngi publié le 2 février 2019 bon boobu peut-être intéressé wul sénégalais yi am na beneen livre bu mooy génnee sax en 2020 jëmale ci wàllu Sénélec intéressé gul encore pour le moment les sénégalais mais man jàpp naa ne nekkul dossier boo xam ne day fay yaakaaruma ko. on a précisé lettre au peuple. waaw lettre au peuple voilà. bon jàpp naa ne lii yàgg naa am ci procès échange la entre avocat défense ak partie civile intervention juge bi pour réguler ñii di laaj seen yelleef ñii également défendre bon je pense que loolu yàgg na am ci procès donc ku ne également am nga sa looy défendre dañu koy nangul fi mu nekk ne comme dañ ma cité woon à témoin mbubb boobu laa fi ñëwee su ma sudee mbubb bi nag naam neen ma taxawaay incha allah. bul fàttee abonné bul fàttee abonné